gi ñeel l'impôt yu nu warloog nguur gi. leneen ci xibaar jëm ci wàllug sénégalais yi fas yéene ak mbas meeg tàggatémbe boobaak léegi ci réew Maroc fas yéene kon daal di xët frontière ba donte amuguñu ci ndigal donte ak ubbi ko amul ndax état d'urgence ba ñu doon yaakaar ñu yëkkati ko foofu nañ ko gën a tàllalaat ba fukki fan ci weeru sulet ca moom même réew di Maroc ci technique bi Abdoulaye Diop. jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futur Média RFM ñu ngi Ndakaaru Médina rue 15 angle Corniche immeuble El Hadj Elimane Ndour ñu tàmbalee xibaar yeeg wàllu yoon ak lu ñeel président Lamine Diack doomu Sénégal bi jiite woon ni jamono mbootaayu athlétisme ci àddina di I2AF lu jëm ci àtte bi dinañ ko daal di wéyalaat tey ci tribunal ba ca Paris ñu fàttali rek ne li nga xamante ni mooy soob gu njëkk ga am na ca kenn ci li nga xamante ni nekkoon ne jamono njiital kuréel ga yoroon wàllu xeex ak lépp luy dopage ci I2AF gu nangu ni am nag cooxe ci wàllu yorin ca moom ci kàddoom daf ko daal di rek moom Gabriel Dolé daal di teg ci ndoddal ki ci nekkoon président bu boobee fédération internationale bu athlétisme di président Lamine Diack ni ñu ko waxee doomu Sénégal moom président Diack ñu ngi ko toppee lu jëm kon ci wàllu jalgati ci yorin wàllu blanchiment d'argent guerre ak yeneen doom ja Pape Massata Diack naka noonu tudd nañ ko ci mbir mi waaye dafa lankal yoon bu France ak teew foofe ay avocat mi sàkkoon ci njëlbeen ak toxal ñeel lii di àtte bi ndax ñaar ci ñoom ñu mënul woon def tukki bi 32e chambre bu tribunal correctionnel bu Paris lankal leen ko ñu jàpp ne kon lu jëm ci wàllu àtte bi ak tëddee njaaxaanaay du ci am di procès équitable daan ci àndaat ak yéen ndax layoo googee ñeel président Diack ca Paris Cheikh Sidou Sila moo nu fa teewal ñun rajo Futur Média ñu des ak wàllu yoon ak promoteur bi nga xamante ni mooy yëngu fii ci Sénégal ci gàddaay ci Ndakaaru ci wàllum tabax promoteur immobilier la ab diir mu ne ci pataaral juróom-ñaar ci at yëkkati nay kàddu ak RFM moom Babacar Fall yëgle ay plainte yoo xamante fas na ko yéene def kuréel rek victime yi ak it chef de village bu yëmbal ñu teewlu ko Babacar Fall ak Salif Sow. damay porte plainte contre Ibrahima Diop parce que moo jaay terrain yi ñu dëkkoon ci terrain yi dima justice nee na ma naa leen topp mooy plainte bi may déposé collectif de gàddaay mooy Mbaye Tine nag ñoom ñëpp dinaa leen porte plainte ils vont répondre par rapport à ce qu'on appelle secours à jugement pour occupation illégale de terrain. Deuxièmement facture yi ñu dugal yëpp c'est des factures fictives. Troisièmement bu leen xoolee la configuration de gàddaay sama autorisation de lotir c'est 201 parcelles 253 xaju fa donc bu ñu demee ñu defal leen benn faux plan boobu boo ko implanté tey jii ci site bi di nga am 50 kër yi nga xam ne mu ngi ci biir Faraw c'est des constructions qui n'ont jamais existé ba tey jii ñu xam ni ñàkk nañu ñu ne Babacar Fall daal nañ ko bàyyi aujourd'hui amul xaalis bu mu fay maa mën a fay parce que li ñu may fay li may na fay muy 325 millions moom la ñu ma condamné du 1 milliard jugement bi def naa leen fay 325 millions 1 an sans mandat de dépôt suuf si juge bi ma condamné bi ñuy wax ne dañ motivé le même juge sur le même arrêt 91 nee na man maa moom sama suuf donc dinaa interpeller le chef du village de Yeumbeul parce que moom moo def lépp li ñuy wax yëpp ay sos la te les preuves tangibles matérielles sont là aujourd'hui on va le mettre à disposition de la justice. ba tey ci xibaaru suba seeg RFM ak jàngoro coronavirus ak njeexteem ci entreprise yu Sénégal yi nga xamante ne ñoo ci yemamaay ak diggu doomu muy petites et moyennes entreprises yi ñoom nag ñu bari ci ñoom crise bi laal na leen bu baax xayma gi mooy téeméer yo ci jël ñeent fukk ak ñeent yo ci yooyu petites moyennes entreprises bu Sénégal daal dinañ ajandi seen i yëngu daanaka téeméer yo ci jël fanweer ak juróom-ñaar seen personnel toog loo nañu leen ndax ni ñu ko waxee ay jafe-jafe enquête la tukkee ci kuréel gi di aar sunu koom-koom bi nga xamante ni daal dina sëggoon ci mbir yi juróom-ñetti téeméer ak fanweeri entreprise ci fukk ak ñeenti diwaani Sénégal enquête bi nga xamante ne nag ñu ngi ko def lu ñoom waa ADPME la mu wane mooy secteur yi ci wàllu jënd ak njaay mbay mi ak transport ñoo gën a loru ci jàngoroy coronavirus moo waral ak taxawu faw ci ñoom ñu déglu ca Ibra Mbaye mooy directeur planification bu ADPME ñu teewlu ko ak Amadou Sabax Ba. résultat yi am mooy li ñu seetlu mooy téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yi crise bi laal na leen baax laal seen chiffre d'affaires seen chiffre wàññeeku na ci lu ëpp 30% loolu ku ne xam ne ni donc résultat bu doy waar la beneen résultat mooy que ne bu li ñu gisaat ci enquête mooy téeméer boo jël ci PME yi ñeent fukk yi ak ñeent yi dañu arrêté seen activité avec des conséquences sur le plan social et sur le plan en tout cas crise bi fexe PME yi bu fi Covid bi jógee aussi relance économique mu war teg pour yëkkatiwaat réew mi PME yi porté ko donc moo tax ñu ni kon nañ teg le programme Aar Sunu Koom-Koom
yooyu entreprise am ay cooxeek njeexite ndax jàngoro coronavirus mënees na jëfandikoo jariñu ci li nga xamante ni mooy oyofal ak it ak baal ci wàllug lempo fenn fii loolee nguur gi jógtee na ko ngir entreprise yi nga xamante ni mbas mi daf leen a sooxeel lu jëm ci kon yooyu remise partielle ci dette fiscale bi nu warloog nguuru Sénégal am na nag anam yoo xamante ni faaw nga ne ca pour jot ci njëriñ lu ni mel ci yooyu modalité ministre bi ñu dénk wàllu finance ak budget daal dina ko fësal jaare ci arrêté Pape Bes Diba. nguur gi fixé na régal yi nga xam ne entreprise yi ci lañ war a jaar ngir jot ndimbalam ak baali lempo mi ngi ko jaare ci ab arrêté bu ministre des finances arrêté boobu ci article 2 wam nee na subvention danañu ko baaxee si weer yi nga xam ne dañu ci appliquer loi habilitation bi nga xam ne assemblée nationale moom moo ko rëddal Macky Sall mu am pouvoir yépp waaye arrêté bi leeral na ne entreprise yi ngir ñu mën ci bokk mooy yi yëngu ci wàllu tourisme wàllu hôtellerie transport njàngale mi bâtiment mbay mi napp gi sàmm gi culture wala ba ci tasum xibaar ngir nag ñu jàpp ne da nga loru ci Covid-19 bi faaw nga nekk ci ñeenti situation moo xam arrêt total wala tëj bërëb bi ngir ñàkk liggéey wala yóbbu chômage xaaju liggéeykat yi wala ba tey wàññeeku la ëpp fanweer ci téeméer boo jël ci chiffre d'affaires bi su fekkee entreprise bi bokk na si lu mu waroon a fay impôt ak taxe si salaire personnel bi dañ ko koy baaxee comme subvention bu nguur gi waaye arrêté bi di leeral itam ne xaalis boobu mënul ëpp benn yoon xaalis bi mu fayoon si weeru janvier ak février 2020 beneen arrêté bi di wax ne baal leen si borob l'impôt mën nañ ko baaxee nit wala la mu jiite ñu constaté ko ci 31 décembre 2019 baal gi mën na laal impôt droit bési taxe wala redevance bu laale ak budget bu état bi wala bu collectivité territoriale bi. jërëjëf Pape Bes Diba ñu des ak coronavirus ak njeexiteem ak li nga xamante ni mooy sooxe gu mu dugal ci këru liggéeyukaay yi ñi nga xamante ni ñooy ay déclarant yore ay l'école privée ci Sénégal toll ci ñaari junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom ñeel yooyu école ñoom dañoo daal di xaw a xeeb nag lool li nga xamante mooy milliard bi nguur gi teg ci taabal ji ngir ak gunge jëmee ci ñoom ci jamonoy xeex ak mbas mi ci Guédiawaye la ñu amal ab déclaration ñoom ñooñee di kuréel ak ñu yore l'école privée Sénégal seen porte-parole Mamadou Lamine Dione ak Salif Sow. mun nañ ne million ci xale ak juróomi téeméeri junni lépp ñoo ngi ci biir école privée yi si ñetti million ak juróomi téeméeri junni ci population scolaire maanaam téeméer boo jël ñeent fukki yeeg ñaar ñu ngi ci biir école privée moo tax fi mu toll nii ñu jàppee mu nekk lu ñu bett lu ñu métti loo xamante ne ni xaaruñu ko woon ci gouvernement bi nga xamante ne tey ji moom moo fi nekk jëmee ko surtout ci sunu ministre rawatina nag ba ñu déggee ñu ne dañoo yëkkati benn xaalis bu toll ci 1 milliard ne dañ koy jagleel yow école privée yi ñu leen di xamal ne ñun sunu ngor noonu lay demee bu dee pour jox ndaw ñi xëy rek yàlla suturaal nañu ba ñaar fukki junni ci xëy mën naa ne école privée yi dañ koy joxe ñun ñi booloo tey nekk fii ñooy xamal nguur gi ne ko na jëlaat loolu muy 1 milliard boobu mu ne daf ñu koy delloo na ko xoolaat ndaxte 1 milliard boo ko jëlee bëgg ko séddalee ñaari junni école ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom mën nañ ne ku ci nekk 350 000 maanaam juróom-ñaar fukki junni ngay am buñ ko doon jël ci ñeenti weeru crise yi nga xamante ne tey ji moom la ñu am du mat 100 000 francs day nekk fukki junni ak ñeent yoo xamante ne nii école bu nekk moom ngay am par weer juróomi élèves suñuy école bu ñu fayee romb loolu. ñu dem Kaffrine transporteur ya fa ñoom sant suñu borom bu baax ginnaaw taxaw gi tukkee ci nguur gu Sénégal ak ministère bi ñu bootu yore wàllu transport jot nañu ñoom ca Kaffrine fanweer ci million mu mel ni kon seen wooteeg wàllu gi tàbbiwul woon ci noppi tax leeral li Oumar Ndiaye. gannaaw jàmbat yi kilifa yi doon ñaxtu ci gare routière bu Kaffrine ne daatuma ranke ay jumtukaay ak ndimbal yu jëm ci chauffeur yi tàbbiwu ci noppi tëx ndax ci xibaar yi ñu jot lu jege fanweeri million waa ministère du transport jébbal nañu ko kuréel gi saytu mbas mi ci diwaan bi ba tax na li soxal gare routière bu Kaffrine war nañoo jot juróomi thermoflash ak ñaari junni ak juróomi téeméeri masque teg ci fukki carton gel hydroalcoolique naka noonu sax ba yeneen gare routière yi nekk ci diwaan bi Koungheul Malem Hodar ak Mbirkilaan daanu jot ñoom tamit seen wàll waaye terewut nag comité bi saytu mbas mi ci diwaanu Kaffrine ba léegi ñi ngi gën a ñoŋal seen matukaay ci xeex bi gannaaw bi nga xam ne région ba Kaffrine am na ñett ñoo xam ne am na ci joomu jàngoro bi te ba léegi ñi ngi saytu seen wàllu wér-gu-yaram Kaffrine Omar Ndiaye RFM. Omar ñu ñëw ba fi nga xamante mooy Njaareem foofee tàmbali nañ fa ceedaleem dund gi gannaaw mbas mi ak taxawu nguur gu Sénégal commune bi bu Tokki Gaar la ñu ko tàmbalee ci département bu Diourbel ci teewaayu préfet ba fa Babacar Diouf.
mu ne ceeb bi ñëw na dund bi ñëw na macro na loo ci doone. mbég mi lañu mën a gis ci li nga xamante ni mooy kanamu ñi nga xam ne ñooy askan wi yeewoo Tookigaar ci diwaanu Diourbel ñoom tàmbali nañu jot dund gi ñu leen nguur gi digoon. baax a baax ndax njaay ni moom jooy nañu ba tey yaakaar ne du am waaw. lii tax naa dinañu mën a yor ñaari weer. ci commune bi nga xam ne lu ëpp juróom fukki village ñu ngi fi askan wi dinañ leen jox dund gi nga xamante ni moom lañ leen fi indil ki ko xamle di Abdou Diagne ji maire bi. ak ñaar fukk ak juróom-ñett ak ñett barigo ci ceeb bi toll ci junniy paquetu saabu ak ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ak itam junniy bidon diwlin ak ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett yu 10 litres ak itam junniy maanaam kenn ku ci nekk di nga jot itam junniy nit ak ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett kenn ku nekk di nga jot lu toll ci fukki kilo yi pat. yeneen commune yu département bu Diourbel naam commencé guñu wante seen wàll mu ngi fi nga xamante ni moo di Diourbel la ñu préfet bi xamal Ibrahima Fall. département de Diourbel nag jot wàllam yëpp mi ngi Diourbel waaye yemuñ ci loolu sax ndax te commencé woon nañ ba di ko yóbbu ci yeneen communes yi li mel ni département de Diourbel rek am na ñeenti communes yoo xam ne jot nañ seen quota de manière globale. askan wi nga xam ne ñoom ñoo nar a jot ci dund bi nag dinañ mën a tàmbali nawet bi nga xamante ni moo di ñëw ci jàmm ak salaam. Diourbel RFM Babacar Diouf. ceeb bi ñëw na dund bi ñëw na macro na loo ci doone waay. bu mu may lay mbokki alpulaar yi ñi gërëm Babacar RFM juróom-ñetti waxtu tegal fukki minute ak ñaar. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. gox yu bari ci réew mi rawatina bët Saalum jàpp penku jot seen taw yu njëkk ci nawetab ren bi service météorologique bu Sénégal daal na sóoraale sax taw yeneen tey ci ngoon fu mel ni Kédougou Tambacounda Ziguinchor Kolda Sédhiou nawet bi it naka noonu ci fan yi nu dëgmal dina daal di teew ci diggu réew mi leeral li Jabel Ndiaye bu service météorologique bu Sénégal. démb ak barki démb taw yi mu taw Kédougou ak Goudiri Bakel foofu mën nañoo jàpp ni nawet bi tàmbali na parce que am na taw yu takku yoo xamante ni côté Bakel taw na fa lu ëpp juróom fukki millimètres diggante Bakel Kédougou Bakel ak Goudiri Kédougou tamit am na ñaar fukki millimètres ak yu du tegal donc mën nañoo jàpp ni gox yooyu nawet bi tàmbali na. yeneen dëkk yi nag kañ ngeen di yaakaar mu taw foofa. côté Casamance côté Médina Yoro Foulah démb taw na fa ñaar fukki millimètres ak juróom-ñaar foofu tamit quantité bi doy na parce que côté sud bi da ngay jàppee ni. taw bu amee ñaar fukki millimètres lu tegal rek mën na tàkk ni période bi nawet tàmbali na. cas Ziguinchor tamit waxtu bi ma leen di wax mi ngi fay taw donc gox-goxaan yu bëri ci bët Saalum réew mën nañoo jàpp ni foofu bu amee ay taw yu ëpp ñaar fukki millimètres rek mën nañu koo jàpp. digg réew mi nag dese na ba tey parce que weesagul parce que boo xoolee ni digg réew mi nawet bu digg doom mi ngi tàmbali ci weeru jeexitalu mois de juin ba juillet foofu amagul taw amagul benn inquiétude bu ñu am mais pour le moment situation bi favorable na ci bët Saalum réew mi ak penku réew mi. mais diggu réew nag ñu ngi xaarandi ay taw maanaam ci semaine yi ñu jëm. kii ba weer wi di dee wala dina ko. non mën nañoo jàpp sax diggu réew mi incha allah balaa weer wi di dee. parce que actuellement nii am nañu phase moo xam ne mi ngi taw ci fa ko bët Saalum réew mi ak penku réew mi na taxaw ne ab diir mais bu ñu demee ba ci jeexitalu semaine bi ñu jëm tamit ñu ngi séntuwaat yeneen taw te incha allah yaakaar nañ ne dina laal tuuti diggu réew mi. Matam nag la fa xew lu mu doon moom. Matam tamit boo xoolee taw yi dafa commencé ci penku réew mi donc Matam ville amul ay taw mais bokki jawee lu mel ni Kanel foofu am na ay taw yu takku parce que niir yi dafa jógee côté Mauritanie. Jabel Ndiaye bu ANACIM ci jokkoom ak Makumba Bey ñu ñaan rek nawet bi mu doon ndox jàmm ak naataange Maroc ak doomi Sénégal yu fa yu Afrique yeneen yoo xam ne dañ fa tàggatee benn ay chauffeur de camion ab diire ngi lay amoon yaakaar ñu yëkkati état d'urgence bi ngir ñu mën a jàll ñoom nag yaakaar googee yàkkiku ndax ak yokk ñeel état d'urgence ba fukki fan ci weeru sulet ñu ngay nag arto xët yoon yi ku moywul dañu ci ànd ak seen porte parole Pape Seck ci jokkoom ak sëñ Khadim Mbaye. waaw ñun ñoo nekk Sénégalais yi nekk fii sud du Maroc bloqué wu fii quoi bientôt ça fait 3 mois ñu ngi fii bloqué wu waaw sonn nañ trop chaque jour autorité marocain yi di ñu wax ni tey suba le 20 bi di ñëw le 10 bi di ñëw vraiment ñun sonn nañ trop ñu ngi fii ñun ay différentes nationalités yu bëri lañ am na ay Maliens Ivoiriens Burkinabé donc ñun ñëpp booloon nañu daal suba incha allah ñu jéem a dem quoi forcé dem génn Marocain yi bàyyi ñu génn dëkk bi quoi parce que tamit dañoo njaboot waaw dañoo yor famille fii lañ korité xam nga bàyyi suñu famille boobu léegi ñu ngi fii amuñu benn nouvelle vraiment suñu sañoon ñu dimbala ñu génnee ñu dem fekk si njaboot quoi vraiment loolu la ñuy ñaan yàlla te ñun duñ ci xaar kenn dañuy xëy rek dem si ñoon waaw parce que xaar bi dafa yàgg quoi ñu ngi xaar tey suba vraiment
dañuy décider demal suñu bopp quoi luñ ci am jël quoi mais moom wax nañ li ñu wax quoi. ak RFM kumpa jeex na. ñu ngi fekk yéen ci Koro News ànd ak Mamadou Omar Ba. dal leen ak jàmm Guinée tàmbali na ñetti essai clinique ngir saytu ay garab yoo xam ni amaana ñu mën dara ci coronavirus. conseil scientifique bi nangu nañu tàmbali recherche yi benn ci essai yooyu njeexitalam mooy xool ndax lii di kinkina efficace na garab googu ci la lii di kinkin nekk kinkin di benn ci élément yu ñu defaree chloroquine ñu boole ko ak beneen garab mën na ko fajee patient yi amul benn symptôme moom benn symptôme amu ko waaye mi ngi quarantaine. Geoffroy Makhoubo di maire bu Johannesburg dañ ko ber ndaxte ñi ko jóge lool ci bërëbu liggéeyukaayam ñoo amee doomu jàngoro bi moom mii dina wéy di des quarantaine ba ay résultat testam yi génn. Afrique du Sud léegi lu weesu junni nit faatu nañ fa ñu am lu weesu juróomi fukki junni cas confirmé bu ñu sukkandikoo ci ñu seen xam-xam màcc lool jëm ci wàllu mbas di ay épidémiologiste ci réew ma te ñuy xelal gouvernement bi ci weeru juillet bi la ñu war a egg ci pic bi maanaam fi mbas mi di tollu dootul yokkati day wàññeeku rek. ca Maghreb moom virus bi ca Maroc ak Algérie lay gën a law. Algérie moomu talaata bi am na téeméer ak fukk ak juróom-ñaari cas boole ko ak juróom-ñeenti nit yi fa faatu lim boobu yóbbu ñi jot a am feebar bi ci lu weesu fukki junni cas. Maroc moom romb nañ léegi ñaari téeméeri nit yi fa mbas mi faat. royaume chérifien bi am na téeméer yu teg fanweer ak juróomi cas ci 24 heures yi weesu. juróom fukk ak juróomi cas yu bees ñeenti décès ak fukk ak benn nit yu wér mooy bilan 24 heures yi weesu ca Mauritanie. réew ma romb na léegi baaru junni cas yi. baaru junni cas yooyu am na beneen réew bu ko romb Tunisie la waaye 24 heures yi weesu bilan bi yokkul. ci juróom benn fan yi jàll Tunisie enregistré wul benn cas te tamit amul kenn ku fa mbas mi faat. ci xayma Tunisie ñeent fukk ak juróom-ñeenti nit la fa mbas mi faat ba mu duggee ca réew ma ba léegi. ña feebar bi sonal lool ba ñu yóbbu leen Sowétas ca France ñu ngi wéy di wàññeeku ndaxte lim bi léegi àggatul sax ci junni maladie. juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaari nit faatu nañ fa talaata bi mu yóbbu lim bi ci lu weesu fukki junni yu teg ñetti téeméer. Espagne moom amul kenn ku fa faatu 24 heures yu weesu. championnat bu football bi léegi mu dooraat foofu gannaaw bu ñu toogee ñetti weer footballuñu waaye ñu ngi wéy di moytu ndaxte masque yi moom ku ko takkul ay daan mën na dal sa kaw bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram. masque yi dañ koy farataal tànk daanuñu coronavirus bi. ñoom jege nañu lool daan coronavirus bi ñu dem ba Asie ca Chine ñoom ci 24 heures yi weesu ñetti cas képp la ñu am te ñetti yëpp ay cas importé lañu. ci 24 heures yooyu itam amul kenn ku fa mbas mi faat. Chine moomee sax dafa fas yéene jug taxaw temm ci seet bi ñuy seet vaccin boobu buñ ko gisee dinañ ko jagleel adduna bi yëpp réew yëpp mën cee jot. loolu di ay kàddu jëwriñ gi ñu dénk wàllu xarala yu bees yi ca Chine bu ñu sukkandikoo ci OMS téeméer ak ñaar fukk. juróom benn junni boole koog lu ëpp juróom ñaari millions ñetti millions yu teg téeméer ak ñaar fukk ak ñeenti junni wér nañu bi mbas mi dooree ba léegi. ñu yemandi fii ak xibaar yi ñeel tolluwaay mbas mi ci àdduna bi di leen jaajëfal ci teewlu bi. jaaraama Mamadou Omar Ba ñu ànd ak Ana Rocha léegi ci wàllu cosaan bi. maa ngi leen di nuyu mbokk yi fukki at ak ñett gannaaw bi Sembène Ousmane génn àdduna waa daaray Sembène ñu ngi wéy di ko fàttaliku rawatina li mu jot a bàyyi ci wàllu bind ak ci wàllu film comme ni ma leen ko waxee woon démb waa daaray Sembène kon daal dinañ amal benn panel ànd ci ak ay borom xam-xam yu bëri ngir nag weccoo xalaat ci film bi di Guelwaar nga xamante ne mën nañ ko méngale ba tey ak actualité bi ci jamono mbas bi ñuy dund Cheikh Anta Diop teewee na boobu leen ndaje. ren ji waa daaray Sembène niñ koy defee at mu nekk di fàttalikuwaat Sembène Ousmane mi nga xamante ne bindkat la woon te daan yëngu ci wàllu cinéma waaye ren ñu bëri ñëwuñu conférence yi dañ koo def ci xaralo yu yees yi ay professeur ay docteur doon ko amal mu dajeek ren ji nga xamante ne mbas mi dafa dugg fii ci réewum Sénégal. fukki at ak ñett daaray Sembène di def lii jagleel ko Sembène Ousmane di ko fàttaliku ba ñu ne comme dafa nekk ci mbas mi du tee dañu koy def ci internet fi mu nekk nii nit ñu bëri ñu ngi ñuy suivre ci Facebook bi lu tolloog ay téeméeri ndax man mii nga xam ne loo xam ne duma koy faral di wax mooy sama diggante ak Sembène Ousmane waaye daf ma mës a wax benn jour ma daal di bind lettre def ci ndimbal
aide mu ne damaa bëgg nga génne lii ci li nga bind bu ma déggati nga wax dimbal ndaxte yaafus dañu koy dimbale jàmbaar dañu koy jàppale te defe naa ne ñun Sénégal yëpp ay jàmbaar lañu kon ci wax ji da ngay dégg ñu ne aide alimentaire ñu ne ñun buñ sañoon duñ ne ndimbal dañ naan jàppale ndaxte ndimbal boo koy wax day mel ne comme nit ki amul dara dafay tuutil doomi aadama ñu ne nag lii liñ ci mën a jële mooy il faut que ñu dellu ci mbéy mi ndaxte lii ñuy toog naan ay aide alimentaire ndax na tax ñu xam ne béykat lu am fa solo la ci dëkk. Adja Mayña di fësal ne déwén fàttaliku Ousmane Sembène ñu ngi koy amale fële sa Ziguinchor mooy fi nga xamante ni fële Sembène Ousmane fekk baax. leneen ci wàllu xibaar organisation internationale de la francophonie moom daal dina génne benn guide boo xamante ne mu ngi jëm ci wàllu intelligence artificielle ban njëriñ la mën a am ci wàllu art rawatina ci industrie culturelle et créative yi lu. tolloog juróom fukk ci ay entrepreneur ay créateur ay artistes ak ay borom xam-xam yu bokk ci biir francophonie la ñu daal di consulter ngir mën a taxawal boobule guide mën ngeen ko lire en intégralité ci site bi di francophonie.org fii la ñuy yembokk yi ci xibaaru aada yi di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi dig daje ëllëg incha allah. Savon de Marseille Alphé seen gamme Opalia seen kénkéeri